أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته وقديمه ذوي الرضوان والتمكين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi del seeti ngir bëgg a leeral beneen téere bu ñu defoon ci wàllu miraas ci wax wolof ngir mbokk yi ko sàkku woon. ba ñu ko defee léegi nag mi ngi àggoon ci weeru korite wala diggu tabaski ci atum junneeg ñeenti téeméer ak fanweeru juróom-ñeent man boobaa léegi ñetti at jàpp ñeenti at ci day toll. ñu fas yéene tàmbali def war nag ci bisub àllarba di ñaar fukk fan ci tamxaritu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay ga dëppook juróom-ñeenti fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk muy 2020 ci ati jant bi yàlla nag suñu borom nangu tabarkil ko. bismillah. dañ ko tudde woon tuhfatul warraas min wajaaratil buxaas maanaam mayuk way doon nañi bàyyeekoo ci téere bu ñu tuddee xojaaratul buxaas wala bokk ñu tuddee ko sarxul miraas min nuhratil xottaash. daa am suñu mag suñu Muhammad Murtada kon mag la ci ñun ñu bokk lépp defoon taalifoon ci wàllu miraas téere bu arab tuddi ko nag xojaaratul buxaas aw nuhratil xottaash. muy naan gu ñu gaawe teraangay naan gu ñu gaawe ñeel way mar ñi wala boog ñamuyu gaawe ñeel gëstukat yi noonu la ko tudde woon. moo tax fekk bi loolu nga ci gis ñu teg ci lii ab téere la buy leeral mbiri miraas ci wax wolof bi jamxil xubaydi al daif al murid al xaqir mahamadin al fadil ibn cheikh abdul ahad al mbaki al shaibi al tubawi al madiyani sabil al qadim afallahu anhu wa afa fi daarayni loolu moo nekk ci feggu téere bi. boo xoolee li ci këyit bi ci njëkk moom ab taqris la mooy ak cant akuk sant akuk rafetlu jëm ci téere bi boo xam ne ki ko def mooy sëriñ Saamu Mbàkke Ndoka yàlla ko yàlla dëgëral te sàmm ko taar ko di sëriñ Mamour Diallo radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi dañ ko toppaloo woon ndax moom daa xëre ñëw fànn gi loolu ñu ko toppee ba ci la bindoon lii ñu wax ko ci arab leeral ko ci wolof ci tënk daa bind bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wala sax far ñu far wax wolof bi rek ndax ginnaaw mbind bu arab maa ngi nit ñi gis wala boobu jaar ci arab bi ba tey bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd fa yaqulu muhammad ibnu muhammad ibni muhammad soxna jaara ibni muhammad soxna jaara shaqiqi shaykhina ahmad al qadim alayhi qaassa wa alayhim amma ridwanullahi al baqi al qadim فإني نظرت وطالعت الكتاب الذي ألفه الشيخ الفاضل ابن الشيخ عبد الأحد المكي ابن الشيخ شعيب رضي الله عنه في الميراث مبنيا على أساس كتاب أخيه الكبير الشيخ محمد بن المرتضى ابن الشيخ عبد الأحد ابن الشيخ شعيب رضي الله عنه المسمى بحجارة البحاث في فن الميراث وترجمه الشيخ الفاضل المذكور سابقا من اللغة العربية إلى اللغة الولفية ليسهل فهمه ومعرفته للأميين ونحوهم ممن ليس لهم طول باع في العلوم ممن ليس لهم طول باع في العلم والفنون وتصححته ورقة ورقة بل كلمة كلمة فوجدته من أصح ما كتب في الميراث موافقا للنقل الصحيح الذي لا يمتري أو يشك فيه من له أدنى معرفة بفن الميراث فشكرت الله على وجود أمثاله في الزمان ونسأل الله ونتضرع إليه طالبين منه أن يجعله وإيانا ذخرا للمسلمين وللإسلام وأن يكثر أمثاله ويوفقنا وإياه لما يحب ويرضاه ويجعله عملا صالحا متقبلا صوابه ولا ينقطع ولا يرب فإنه جواد كريم قريب مجيب يسمع دعوة الداعي ويجيب بحرمة سيدنا وقطبنا وغوثنا الشيخ أحمد القديم عليه وعلى جميع أتباعه رضوان باقي القديم أخوكم في الله Sam Mbàkke Ndoka yawm as-sabt ar-rabi' ashar dil qa'da ama taltash bismillah ci waxe loolu bataaxal ci arab la ko bind waaye ci leeral ci wax rek gannaaw bi tuddee yàlla
tàmbali sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane gannaaw loolu kii wax Muhammad la tudd doomi Muhammad di sëtub Muhammad ay maam yëpp Muhammad lañ tudd waajuram nag maam nag di si Maam Mor Jaara mi nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk lépp kon yàlla nekk ci sëriñ bi moom ci jegoo te nekk ñoom ñëpp ci matale ngërëmal yàlla mi aji des te ay jiitu mooy mu jëlewu fenn te mu tàmbaliwu fenn daane gannaaw loolu xool naa te yër bu baax a baax téere bii nga xam ne ma Seexu Fadil mu sëñ Abdou Lahad bu moo ko taalif ci wàllu miraas teg ko nag ci téere mbokkam ba nga xam ne mooy magam di sëñ Murtada mu sëñ Abdou Lahad bu téere boobee nga xam ne sëñ Murtada moo ko taalifoon tudde woon ko Majaaratul Buxaaf tam jëmoon ci fànnu miraas fàllu mi sëñ fàllu mi daal koy sëñ fàllu moom ñu tudd ci ginnaaw leeral ko jële ko ci waxi arab indi ko ci waxi wolof ju leer ngir dégg ko gën a yomb ak xam ko ñeel ñi nga xam ne ngir dégg ko ak xam ko gën a yomb ci ñi jàngul ak ñu mel na ñoom ci ñi nga xam ne xëy na jàng nañ sax waaye fànnu miraas taxul ñu am ci jéego ne gëstu naa téere bu baax a baax nag xool ko këyit ak këyit déedéet sax baat ak baat kay laa ko xool waaye fekk naa ne bokk na ci li gën a wér ci liñ bind ci wàllu miraas te dëppoo naag toxal gu wér itam gi nga xam ne képp ku xam dara ci fànnu miraas du sikk sàkka ci loolu baa mu ci wérante ba loolu amee nag ci laa sant yàlla ci amuk ñu mel ne ñoom ci amuk ñu mel ne moom ci jamono ji tey ñaan yàlla tooy toroxlu ci moom di sàkku ci yàlla taala mu def ko te def nu ñu doon ndaxañteeful julli ñi ak lislaam te yàlla baril ay kemam ay maasam te defal ñu tawfiix te defal ko tawfiix mooy dëppale ñu jëm ñëpp dëppale ñu li yàlla bëgg te gërëm ko te yàlla na yàlla def téeréem bii muy jëf ju sel ju baax ju yàlla nangu joo xam ne ab yoolam dot te dagg mukk daane moom yàlla kat ku tabe la ku tedd la ku jege la ku wuy ñaan la te dana dëgg mooy dégg te dana mi ngi dégg ñaanu kii ñaan te dana ko wuyu ñaan googu nag ñu ngi koy tawassuloo ci daraja yi ci xorma yi sunu sëriñ ba tey suñu xutbu tey suñu xawsu di Seex Ahmadul Xadim yàlla nekk ci moom te nekk ci mbooleem ñu ko topp ñëpp ngërëmul yàlla mi aji des daane ku ñu wax seen mbokk sëñ Sam Doka moo ko bind ci bisub gaaw di fan ak ñeent ci weeru diggiwu tabaski ci atum junneeg ñeent téeméer rek fanweer ak juróom-ñeent 2018 jàpp 2019 day tolloon bismillah téer bi dañ ko tàmbali woon ci a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim taslima ya rabbana salli salatan lam yura nadiruha wa mithluha laysa tura min alxalaiqi ala man fuddila ala jamiihim maan fadala maa salaamin laa yura walam yura min alwara ala alladi qad suyira nuuran lahum muhammadi wal ali wa sahbihi fi lxaali walmaali allahuma laka alhamdu bi adadi man xamidak wa laka alhamdu bi adadi man lam yaxmadak wa laka alhamdu kama tuxibu an tuxmad gannaaw ba ñu sante yàlla mu kaw mi noo ngi fas yéenee dajale fii aslëf ci lu aju ci miraas maanaa nono jullit bu faatu ni yàlla mu kaw mi diglee ku ne ko donne jullit bu faatu ni yàlla mu kaw mi diglee ku ne ko donne mooy ni yàlla diglee ku ne ko donne moo tax noo ngi fas yéenee dajale fii aslëf ci lu aju ci miraas maanaa nono mooy miraas ci wolof mooy nono lay firi ci wolof maanaa jullit bu faatu ni yàlla mu kaw mi diglee ku ne ko donne tamuy lu am solo lees war a sonne ñaari mbokk it sàkku ci nun ñaari mbokk it sàkku ci nun nu bind ci ñaari mbokk it sàkku ci nun nu bind ci dañoo di sëriñ Souhaïbou Mbacké Abdul Karim ak sëriñ Fadlullahi Njaay yàlla nanu leen yàlla fayal boole ñu nangul bi barak Cheikh al Abdul Xadim radiyallahu taala anhu waaye daa fekkoon sunu mag as-Sayyid Muhammadun al Murtada ayyadahu llah wa raxaa bindoon ci xarab waaye ko tënk ko tudde ko Majaaratul Buxaaf fi ilmil miraas yàlla na ko yàlla nangul nu barkat Cheikh radiyallahu anhu nu far bëgg fiir téeréem boobii ci wolof rek leeral ko tudde ko sarxul miraas min Majaaratul Buxaaf taqabbalahu llahu bi qabulin xasanin mun yàlla na ko yàlla nangu ko rafet li tax ñu def ko nag mooy ndax li mu tënku ak it mu doon ab tàmbali ci gëstukat yi ak it mu doon ab tàmbali ci gëstukat yi bëgg lu baax man koo roy gën caa yaatal ba mën a firi téereb sëriñ Sam Doka bi mu def ci xarab te ñu muul ko ayyadahu llahu wa nasarahu wa qabila minhu yàlla na ko yàlla dëgëral te dimbale ko te nangu ci moom xëy na nu jëlee ci ar-risaalatu ay njariñ yu ci aju bu ko laajee insha allah waaye dañuy topp yët
kon waaye dañuy topp it kon sarxu sayxi Zarruq radiyallahu anhu wa rahima ngir tënkoom akuk leeram. danan dolli ca mujj ga insha allah ay soññe ak i laabire yu ci aju danañ dolli ca mujj ga insha allah ay soññe ak i laabiir ak laabire yu ci aju ay soññe danañ dolli ca mujj ga insha allah ay soññe ak i laabiir yu ci aju. mu bëgg a ñëw ci njëriñu xam-xamu miiraas. mu ne njëriñu xam-xamu miiraas ak yitteelam bokk na ci xadis bi wax ne xam-xam yett rekk la lu dul yett yi ak neen la. ayib alquran bu maanaama leer ba sunnas ku tedd ka alayhi wa ala alihi salaaman maa masalam miiraas mu tegu ci maandu te mooy ni alquran ak sunna jàngale rek te xadis ba moo di al ilmu thalatha wa ma siwa dalika fa huwa baatil ayatun muhkama aw sunnatun mardiya aw faridun muhaadila alxadis xarajahu abu daawud an abdillahi ibni umar radiyallahu anhuma. kon njëriñ li fiqhu am la am ba noppi ñu jaglee laat ko njëriñal boppam. ku tedd ka it nee na woon jàng leen miiraas te jàngale ko ndax des na ko fàtte te mooy li ñuy njëkk a yëkkati ci xam-xam te mooy li mu wax ne taallamul faraida wa allimuha annaas fa innaha tunsa wa innaha awlu ma yurfaun. alfaakihaniyu rahimahullahu taala nee na xam-xamu miiraas moo gën a màgg xam-xam yépp daraja moo gën a màgg xam-xam yépp daraja ak yool ndax ci xam-xami alxuraan la bokk te yàllaa ko jàngaleel boppam. ku tedde ko soññee ca bam ne moom alfaakihani yu mooy wax alfaakihani li mu wax loolu mooy li mu wax nii ne mooy ca bam ne moom alfaakihani yu wa ilmul faraidi ajallul ulumi qatra wa a'zamuha ajra wa hiya min al ulumi al qur'aniyati wa sinaati rabbaniya wa qad xadda sallallahu alayhi wa sallam ala dalik wa raghaba fiha. intaha min sharhi ibni naaji rahimahullahu taala li risaala. mu bëgg a ñëw nag ci ñuy doon ci góor ñi ñuy doon ci góor ñi ñoo di ñi doom ju góor ki faatu ak sët bu góor boo xam ne doom ju góor a ko jur ak donte staat la li fekk ko gën a jege nekku fi ak baay ak maam ju góor ji jur baay ak donte maamaat la li fekk ko gën a jege nekku fi ak mbokk mu góor te moo di mag mbaa rakk moo xam ne ndey ak baay muy joo xam ne ndey ak baay la bokk ak ki faatu mbaa baay rek mbaa yaay rek ak lu mu sori li fekk ko gën a jege nekku fi ak baay bu ndaw te moo di ki bokk ak ki faatu ndey ak baay mbaa baay rek ak doomi baay bu ndaw ak lu mu sori li fekk ko gën a jege nekku fi ak boroom këru ki faatu. ginnaaw jaam amatul fii moo tax limunu ab sàng bu goreel ku dul ñii ci góor ñi du doon góor ñoom ñooñu ñi rek ñoo ci doon ni mu wax ñi nga xam duñ doon mu misaal ci ñenn ñi nga xam duñ doon ni ki maam ju góor ji jur yaay ak nijaay ak doom ju jigéen yi mbokk mu góor ak doomi sax mbokk mu góor mi bokk ak faatu yaay rek ak doomi sax mbokk mu góor mi bokk ak faatu yaay rek ak baay bu ndaw bi bokk ak faatu yaay rek ak doomam ñooyu kenn du ci doon ak ñu mel na ñoom ñu bokk ci lim rek ñu doon. mu ñëw ñiy doon ci jigéen ñiy doon ci jigéen ñi ñoo di ñii doom ju jigéen yi ki faatu ak sët bu jigéen boo xam ne doom ju góor ak sët bu jigéen boo xam ne doomam ju góor moo ko jur ak yaay ak maam ju jigéen ji jur yaay ak ji jur baay ñoom ñaar ñëpp ak mbokk mu jigéen te moo di rakk mbaa mag ci ki faatu moo xam ndey ak baay lañu bokk mbaa baay rek mbaa yaay rek ak soxna maanaa jabari ki faatu. ginnaaw jaam amul fii ci réew mi te ñiñ fiy wax ay jaam yëpp du ñuy jaami yi tax lislaam di wax jaami xaada rek lañu moo tax limunu sàng bu jigéen bu goreel ku dul ñii du doon ci jigéen ñi mu lim ñi dul doon ci misaal wala mu ne ni ki doom ju jigéen yi mbokk mu góor mi bokk ak faatu ndey ak baay mbaa baay rek ak doom ju jigéen yi ak doom ju jigéen yi mbokk mu góor mi bokk ak ki faatu yaay rek ak sët bu jigéen boo xam ne doom ju jigéen moo ko jur ak doomi mbokk mu jigéen ak lu mu mën a bokk ak ki faatu moo xam góor la wala jigéen la ak doom ju jigéen joo xam ne baay bu ndaw moo ko jur ak baay bu ndaw ba
ak baay bu ndaw mooy baay bu ndaw bi nga xam ne yaay rek la bokk ki faatu. moo tax mu ne ak doom ju jigéen joo xam ne baay bu ndaw moo ko jur. ak baay bu ndaw ba lu mu mën a bokk waaw ak baay bu ndaw ba lu mu mën a bokk ki faatu ak baay bu ndaw ba lu mu mën a bokk ki faatu. li bëgg a ñëw nag ci àq yi nga xam ne ñoo aju ci àll ki faatu muy àll miraas ba nga xam ne dañ ko war a génne doo ko miraas.